asalaamaaleykum macha allah mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal macha allah sant yàlla bu baax tey nag waxtaan wi mu ngi jëm ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee doom joo xam ne judduwul ci yoon tubaab yi di ko wax l'enfant naturel xam naa sujet la nag boo xam ne sujet bu yitteel la di sujet bu am solo boo xam ne waxtaan wi incha allah su yàlla dogalee mu mat dana bëri loo xam ne dina ko leeral dana bëri loo xam ne dana ko saafara ci loo xam ne day jëm ci société bi waaye lu jëm ci waaye lu jiitu loola li nga xam ne moom lañ ci bëggoon a njëkk a jiital mooy ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñuy doog a jot ci vidéo yi wala ñu jot ci vidéo yu mujj yi lu ñuy sàkku ci ñoom mooy ñu tàmbalee ci vidéo ya jiitu maanaam di ànd ak vidéo yi ndax wax juy màgg la ba keroog muy dem ba yegg si fii su ko defee li ñuy wax lépp dana mën a leer ci ñoom te lenn lu ci ne danañ mën a dem vérifier ko seen bopp lenn lu ci ne danañ mën a dem xamal ko seen bopp te su boobaa loolu dina doon li leen di dimbale dina doon li leen di noppal te dinañ xam it dëgg-dëgg ana lan mooy dëgg-dëgg diine yàlla wuuteeg li nga xam ne moom la ñu daan wax démb wuuteeg li nga xam ne moom la ñu daan jàngal démb sujet bii nag day sujet boo xam ne gis naa ne sax dina war na mën a tax li ñuy tuddee ay sociologue nga xam ne seeni xalaat wala seeni xam-xam dafa jëm ci ab société ni muy doxee lii sujet la boo xam ne dina leen war a mën a xiirtal ñoom ñu dem ci téereb yàlla xool jafe-jafe yi nga xam ne société bi moom lay am ak yàlla solution yi nga xam ne moom la fi indi ndax alxuraan kenn ni ko yàlla di waxee da cee faram-fàcce bépp mbir te it bàyyiwu ci dara rawatina li nga xam ne moo jëm ci société bi moo xam ab société ni mu war a doxe moo xam li jëm ci wàllu sëy moo xam lu jëm ci wàllu fase moo xam lu jëm ci wàllu ndono wala lu mën a doon ci xeet yooyu rek suñ delloo ci alxuraan danañ gis suñ borom ni nga xam ne noonu la leeralee loola te su boobaa ñoom ci seen bopp dinañ ci mën a liggéeyal yàlla ngir leeralal société bi wala seeni société li nga xam ne moom la yàlla wax ci point yooyu te suñ ko xamee danañ xam ne li yàlla jàngale ci mbir yooya dara boolewu ko ak lu ñu daan jàngal démb te danañ xam ne it li yàlla jàngale ci mbir yooya ay mbir yu leer la leer naññ doon loo xam ne lu logique lu ku ne mën a jëriñoo nga xam ne rawatina sax ci wàllu sëy rawatina ba ci sujet bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey ma li ñu tuddee doom bu judduwul ci yoon nga xam ne kenn niñ ko waxee ci ginnaaw léegi bëri na jafe-jafe yoo xam ne am na ci société bi nga xam ne sujet bii moo koy jur bëri na ay nit ñoo xam ne loolu tax na ñu gàddaay jur na sax ay nit ñoo xam ne am na sax nit ñoo xam ne loolu xaraloo na leen donte sax loolu moom lay bi amut ndax li yàlla wax wala taqtulu anfusakum donte yàlla da koo tere waaye jur na loola jur na ñoo xam ne maanaam jur na loo xam ne ay nit dem nañ ba dogoog seeni mbokk te fekk ne dëgg jafe-jafe bi yëpp nekkul ci diine yàlla jafe-jafe bi yëpp mu ngi jugee ci diine nit ñi mooy li ñuy wax ay njàngalem ahlu sunna wal jamaa wala li ñuy wax mbiru ngir yi wala li ñuy wax xaaj yi nga xam ne moo juddoo ci diine am ay nit ñoo xam ne ñoo ciy dugal seeni gis-gis dugal ko seeni xalaat di dugal seeni gis-gis di dugal seeni xalaat ay nit dem ba jàppee loolu diine te soo delloo ci téereb yàlla da ngay gis ne loolu ak diine dara boolewu leen nga xam ne kem li ñuy wax jamono bu ne jafe-jafe yi nga xam ne moom la nit ñi di am yépp soo leen ko bàyyee xel da ngeen di gis ne ci xalaatu nit ñi la jóge li nit ñi di jël di ko tuddee diine ñenn ñi sax di dem ba di ko tuddee sharia te yonent bi ci boppam soo demee ci alquran sharia du waxam sharia du gis-gisam sharia du xalaatam sharia du njàngaleem sharia njàngaleem yàlla la te yàlla moo tëral aw yoonam
yoonal ci ay mbiram ba noppi moom teg ko ca comme li ko yàlla di wax ni thumma ja'alnaaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun suñ borom da ko wax na ko topp def nañu la ci sharia mu ne ko na nga ko topp nga xam ne yonent bi ci boppam suñ borom da ko doon topploo sharia waaye mu ne ko bul topp bànneexu ñi nga xam ne xamuñu jafe-jafe yu bari nag ci mbir yi looloo ko indi ay nit ñoo xam ne dañ doon topp ay bànneexu nit di topp ay bëgg-bëggu nit ba dem ba dugal ci diine ji loo xam ne dañoo dem ba benn jamono nit ñëpp jàpp na loolu ci mbir yi la bokk te fekk na dara boolewu ko ci mbir yi ay nit ñu daan topp ay bànneexu nit di bind lu leen neex di wax lu leen neex loolu nag ñu koy jokkalante ba mu dox ba yegsi fii nit ñi dem ba jàppee loolu diine te fekk na du diine loolu nag di jur ay jafe-jafe yu bare ci société yi te nit ñi bari ci ñoom dañuy jàpp ne lii kat njàngaleem yàlla la te fekk na dara boolewu ko ak yàlla dëgg-dëgg sax mbiru seytaane la te loolu lu leer la parce que yàlla ci boppam moo am lu mu wax ne mooy li mu wax ne wa ma arsalna min xablika loolu yonent bi la ko doon wax ne ko wa ma arsalna min xablika min rasulin wala nabiin illa ida tamanne alxa sheytaanu fi umniyatihi fa yansaxu allahu ma yulxi sheytaanu thumma yuxkimu allahu ayatihi wa allahu alimun xakim yàlla dafa wax yonent bi ne ko yebaluñ ci lu la jiitu benn ndaw wala kenn ku ñu solo lu dul ne bim ñëwee jàngale li muy jàngale ba noppi seytaane dugal na ci ay mbiram mbir yépp nag loolu rek la nga xam ne lépp loo xam ne nit ki dem na ci téere bi yàlla fekk ko fa na ko leer ne loolu du diine te na ko leer ne loolu mbiru seytaane la te moo ne kat yàlla soo leen demee ci vidéo 25 ñu am na lu ñu fay misaal ci lu mel noonu moo ne kat yàlla bàyyiloo na ñu woon xel ci lu jiitu ci biir téeréem la nga xam ne aadama looloo ko génnee woon àjjana moom ak soxnaam nga xam ne yàlla dafa wax ak ñoom la muy wax ak ñoom ba noppi iblis ñëw jël yeneen i kàddu teg ko ci wetu yàlla nga xam ne maa jël yeneen i kàddu teg ko ci wetu kàdduk yàlla ñoom ñu wan ginnaaw kàdduk yàlla topp kàdduk iblis wala boog topp kàdduk seytaan ba loolu moo leen génnee foofu ci àjjana bi loolu amee it suñ borom wax ñu ne yaa bani aadama laa yaftinannakum seytaanu kama axraja abawaykum min aljannati mu wax nañu kat yéen doomu aadama yi bu leen seytaane fitnaal kem ni mu génnee woon seen baay ya ca àjjana mi aadama ak soxnaam sa naka la seytaane génnee woon aadama ak soxnaam sa ca àjjana mooy yàlla wax ay waxam ba noppi mu ñëw jël ay waxam sof ca nit ñi wan ginnaaw waxu yàlla topp kàddug seytaane aadama ak soxnaam noonu lañ defoon ñu nit ci loolu lañ nekk léegi yàlla nag lam ca teg mooy fa yansaxu llahu ma yulxi seytaan muy yàlla dana nasaxal la ca seytaane defoon nga xam ne comme ni ñu koy waxee ku setaan vidéo yu njëkk yi da nga ko ca fekk liggéey bi du lenn lu dut loola leeralal nit ñi ñu mën a gisal seen bopp wan leen preuve yi ñu gisal ko seen bopp xam ne lii la yàlla wax te lii ngeen doon def démb te lépp loo xam ne dafa wuuteeg joxuñu yàlla rek joxuñu seytaane ci lu amul benn sikki sàkk su ko defee nag képp koo xam ne yàlla defal na ko ndimbal mu mën a ràññee ñaar yi ba dëñ ci lële ndax lee lu mën a xew joxuñu seytaane moom lu mën a xew mooy gën a jafe mooy gën a bëri jafe-jafe te it du amal société bi benn njëriñ lu koy tàqale rek lay doon waaye du doon mukk lu koy boole te soo ñëwee ci njàngaleem yàlla da ngay fekk ne njàngaleem yàlla luy boole nit ñi la waaye nekkul lu leen di tàqale kon ngeen gis ne ñaari mbir yi lu kenn ku ci ne mën a bàyyi xel la nga xam ne macha allah sant yàlla bu baax a baax a baax a baax soo leen demee ba tey tamit ci suratul an'am da ngeen di fekk suñu borom di waxaat loolu wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayaatini l-insi wal jinni yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli ghururan walaw shaa rabbuka ma fa'aluuhu fadharhum wa ma yaftarun te it soo leen wéyee ba ci suuf
ngeen yegg ci suratul an'am ay 116 suñ borom dafa am lu mu waxaa foofu dafa wax ne wa in tuti aksara man fi lardi yudilluuka an sabilillahi in yattabihuuna illa dhanna wa in humu illa yaxrusuun soo toppee ñu ëpp ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw suuf dañ lay réeral ci yoonu yàlla ndax defuñ lu dul topp ay njort ak di sos ay kàcc kon loolu mu doon lu leer dëgg gi moom genn dëgg la du ñaar du ñett dëggu ngir sàngam ak dëggu ngir sàngam dëggu ngir sàngam loolu amut dëgg gi benn la te dëggu yàlla la te dëgg gi ci moom yàlla képp lay bàyyi ko képp ku bëgg a xam mbir ma ca ne mbir mu mën a doon képp ku bëgg a xam la cay dëgg na dellu ci téereb yàlla loo fa fekkul su àdduna yëpp doon wax ne diine la it ay kàcc la loo fa fekkul ci àdduna yëpp doon wax ne diine la it ak lu mën a xew ay kàcc la te it ak réer la ndax yàlla ci boppam moo wax loolu moo ko laaj sax ci alquran fa maada baada alxaq illa dalal lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer kon loolu nit ñi nañ ko xam ndax sujet bi di li ñuy wax doom bu judduwul ci yoon sujet la boo xam ne nit ki su ko bàyyee xel dellu ci téereb yàlla damay wax ne sujet la boo xam ne lu ko gën a mën a firndeel ne mbir yi nga xam ne moom la nit ñi gëmoon démb ci wàllu wi li ko gën a mën a firndeel ne mbiru seytaane la lu ko gën a mën a firndeel ne weddi yàlla la amul ndax dafa am ay point yoo xam ne soo demee ci téere bi yàlla mooy point mënees naa wax ne ya ca gën a élémentaire yoo xam ne yàlla da koy wax nit ñi dañ koy faral di tudd ba daanaka aaya yooyu foo ko tudd lu ci ëpp nit ñi dañ koy mën a mottalil seen bopp ndax dégg giñ koy dégg lu bari bi ci jiitu rek mooy aaya bi man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid mooy yàlla li mu wax ne képp koo xam ne jëf nga lu yéwén loolu sa bopp nga ko jëfal ku jëf lu ñaawit sa bopp la mu ne sa borom moom du tooñ benn ab liggéeykat wala sa borom du tooñ benn jaamam xam nga léegi su fekkee ne ñun dañu daan jàngal ne suñu waxee ne doom bu judduwul ci yoon li ñu lay njëkk a wax mooy du doon imaam boole ci tamit di la wax ne lu mu farlu ci lu baax du dem àjjana fa ñuy wax laaraaf lay dem nga xam ne xale bi nga xam ne moom dafa juddu ci diggante ñaar ñoo xam ne seen borom dafa am lum leen tere lam leen tere noona mu indi ci ab àtte te indiwul benn àtte boo xam ne dafa jëm ca ka nga xam ne moo judd ci seen diggante ñu jël toor bu toll noona teg ko ka nga xam ne moo judd ci seen diggante nga xam ne yàlla li mu wax ci alquran mooy wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila ndax ba dafa waxoon ne bu leen jege njaaloo mu ne loolu kat suñ ko defee loolu ak ñaawteef la te it yoon wu ñaaw la ñaari nit di ay magum jëmm jëf lu ni mel doom juddu ca suñ borom àtte bi nga xam ne moom la indi ci alquran mu ngi jëm ci ñi nga xam ne dañoo njaaloo mi azzaniyatu wa zani fajridu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda nga xam ne njaalokat bu jigéen bi ak njaalokat bu góor bi nañ leen caw ñoom ñaar téeméeri yar ak suñ borom nag maanaam kii nu mu tudd niñ koy waxee maanaam condition yam ca indeeg ci wàllu ñeenti seede yaak nam ko jàngalee foofa nga xam ne kon yàlla ñi jëf la mu tere ñooñu la am ab àtte bu mu teg seen kaw léegi nag mu wax ne nag ku jëf lu sell la nga jëf noonu sa bopp la yow yaa koy jëriñoo ku jëf lu ñaawit la cay lor sa kaw yow lay dal waaye sa borom moom du tooñ benn jaam léegi xale bi nga xam ne dafa judd moom
moom njaaloo waanut amul benn responsabilité ci li nga xam ne mooy li am lu dul ne suñ borom ci coobareem moo dogal mu judd ci diggante bi juddoo ci jëf ji loolu coobare yàlla la ndax nekkul ne comme ñun bu njëkk ba lu bari nit ñu bari dañuy jàpp loolu suñ ne njaaloo rek dañoo jàpp ne mooy ñoo xam ne dañoo jaxasoo doom juddu ca te fekk ne njaaloo mooy jaxasoo ku dul sa soxna rek jaxasoo ku dul sa soxna rek loolu mooy njaaloo moo xam doom juddu na ca moo xam doom judduwu ca yàlla mooy dogal doom juddu ca yàlla mooy dogali doom ñàkk caa juddu ay nit nag def ko doom juddu ca doom ji ñu jël lu toll nii yépp sëf ko ne ko yow doo doonu sa baay ne ko yow matoo imaam mooy société bi daa ne ko kon doo fi tekk dara kon ne ko it jarut ngay sonn nag loo farlu ëllëg moom àjjana demoo fa yow loo farlu rek laaraaf da jëm waaye yooyu yëpp benn danañ ci ñëw kon léegi ñoom ñuy jàngale ne li ñuy wax ne maanaam firnde la ci weddi yàlla maanaam xeetu àtte yi nga xam ne nit ñee ko dugal ci diine li muy firndeel mooy li yàlla wax yàlla dafa xereñ xam nga yàlla day wax ci alquran ne xam nga yenn saa yi nit ñi da ngay dégg ñu naan nangam bidaa la wala nangam xeet yooyu li ñuy wax bidaa xam nga bidaa yooyu ba tey dañ koy ni ñu ko daan jàngalee mooy loo xam ne nit ñee ko dugal ci diine luñ sos ci diine loolu mooy bidaa bokkut ak li yàlla wax de yàlla soo demee ci alquran lépp loo xam ne moom yoonalu ko joxewu ci ndigal moom lépp lu mu joxe ndigal lépp loo xam ne joxewu ci ndigal ci yoonal ko ci diine képp koo xam ne da ngay topp lu yàlla joxewul ndigal loo xam ne yàlla yoonalu ko ci diine képp ku koy topp ku mën a doon ku ne bokkaale kat nga te kan ngay bokkaale ak yàlla yaa ngi bokkaale ak yàlla ka nga xam ne moo yoonal loola nga xam ne yàlla li mu wax ne am lahum shurakaa'u sharahu lahum min ad-diini maa lam yazam bihillah wala boog ñoom dañoo am ñu ñuy bokkaale ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne yàlla joxewu ci ndigal kon nit ñi nga xam ne dañoo gëm xeetu àtte yi la ñuy tontu yàlla foofu mooy akay ñun dañ ko am ndax yàlla day wax lu leer ci benn mbir yonent bi bàyyi koo fi ginnaaw bi téeréeb yàlla mate diine ji mat ay nit ñëw jël seeni gis-gis ak seeni xelaat jàngale ko ñu bind ko di ko tasaare di ko jokkalante ba mu yegsi fii ñun ñu dem ba jàpp ne loolu diine la gëm ne loolu diine la te soo demee ci téere bi yàlla di ko settantal da ngay xam ne loolu amul fenn fu ko yàlla jàngale te yàlla li mu wax dafa leer dafa wax ne bokkaalekat yi ci ni mu ko waxee ci sootu tawba ne maa kaana lil mushrikiina an yaamuru masajid allahi shahidina ala anfusihim bil kufr yàlla dafa wax ne bokkaalekat yi dañuy seede ci seen bopp ak kéefër mooy dañuy seede ci seen bopp ak weddi te àtte bi dafay àtteeb weddi yàlla ci mbir yu baree bari leen lu ci ne dinañ ko indi aaya yi nga xam ne dinañ ci indi yenn aaya ndax bari na aaya yi àtte yi di weddi waaye dinañ ci indi yenn aaya yoo xam ne amaana nit ñi yomb nañ di ko dégg wala mu doon àtte yoo xam ne suñ borom da koy wax sax da ngay gis ay mu doon xeetu aaya yoo xam ne suñ borom dana ko waxaat ko ay yoon ci alquran nga xam ne àtte bii day ñëw di ko weddi su fekkee ne nit ki dafa wax ne nit ki xale bi nga xam ne judduwul ci yoon moom du donn moom mënta jiite wala ñu matul njiit wala lum farlu it su deewee ëllëg fa ñuy wax laaraaf fa la jëm te xale ba moom amul lenn lum def te yàlla wax na man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid kon ñoom ñu bëgg a saxal ne yàlla kon moom day tooñ ab jaamam te yàlla moom nee na du ko def wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid ñu ne ko déet bul wax loolu da nga koy def ndax lan ndax xale bii nga xam ne moom deful dara lu mën a xew moom du doonu baayam matul njiit te su ëllëgee it lu mu farlu ëllëg laxaraaf la jëm du jëm àjjana
te loolu kat ku dellu ci alquran xool ni ci yàlla di waxe ndax yàlla su ne man amila saalihan fay nafsihi kenn génnu ci wa man saa fa alayha kenn génnu ci wa ma rabbuka bi zallaami lil abid kenn génnu ci te xale bi moom amul lu mu def kon léegi yàlla day tooñ mooy ki defut dara kon am na lu mu koy gàll mu doon loo xam ne lu terre à terre la nit ñi seen bopp sax ndax man gis naa ci ñoo xam ne waxtaan naa ci ak ñoom mais dañ lay wax ne la man de naka jekk lii sama xel musu koo nangu waaye comme dañoo waxoon ne diine la rek waaye mbir yi dëgg-dëgg noonu la ñu yoree woon bu njëkk ba waaye nag soo delloo ci alxuraan ba fekk fa lu koy weddi waratul ci yow nga di ko gëm yàlla du tooñ benn jaam te yàlla ba muy tëral àtte moom ko tëral ci ñi nga xam ne dañoo mooy ndigalam te ñi mooy ndigal li mooy ñan mooy waajur ya te ñooñu am na àtte bu mu leen gàll seen kaw waaye ka nga xam ne moom day judd ci diggante ba amul benn àtte bu yàlla teg ci kaw amul parce que deful dara li yàlla wax fe wala taziru waziratun wizra uxre mu mel ne léegi ñi ñooy def seeni def waaye xale ba moom la ñuy gàll mbir ma su fekkoon ne dañoo wax ne ñi nga xam ne ñoo teggi ndigalul yàlla kii gàtt ñoom duñu doonu seeni waajur wala ñoom matuñu njiit wala ñoom lu ñu farloote ca kanam maanaam duñ dem àjjana laaxaraaf lañ jëm su boobaa sakanaa xel war koo mën a nangu su fekkee ne sax nit ki bàyyiwul xel téereb yàlla waaye soo bàyyi xel téereb yàlla da ngay gis yàlla lam ca wax mooy téeméeri yar yooya te it suñu tuubee ñoom seen digganteeg seen borom suñu borom loolu day leen ko baal ndax loolu soo leen demee ci alquran suñu borom ci boppam moom moo ko jàngaleel boppam kon ngeen xam ne lenn lu ci ne nit ku mën a doon ku ne yow yaa war a bàyyi xel yenn détails yi di ci xelaatal sa bopp loolu mii benn bu njëkk bi mooy yàlla moom nee na du tooñ benn jaam kon xale bi moom lan la def bañ koy tegal yenn àtte ci kaw ndoddam loolu di benn ñu ne léegi xale bi moom tamit ba tey moom matut imaam matul njiit ndax dañoo créer ay charte ci wàllu imaama ci wàllu njiit charte yoo xam ne ba tey ñoom ñoo ko créer seen bopp doon ko fekk ci alxuraan seen yëfu bopp la nga xam ne nit ñee ko créer ba noppi ne nag boole ci xale bi nga xam ne dafa juddu ci li nga xam ne dañuy wax ne judduwul ci yoon wala sama yaa judduwul ci yoon ndax loolu tamit ba tey beneen mbir la soo leen demee ci alxuraan yàlla nekkul di wax xeetu wax yooyu te loolu danañ ci yegg ci kanam incha allah leen lu ci ne di ngeen ko mën a gisal seen bopp xale bi matul njiit ñu ne du jiite du matan du doon imaam te amul fenn foo xam ne fa la yàlla wax loola ndax ku jëf lu sell ku ne kuy jëf lu sell nga kii bàyyi xel yàlla ku ne kuy bàyyi xel yàlla nga te yàlla li mu wax mooy inna akramakum indallahi atqakum ñi gën a tedd ca yéen mooy ñi gën a bàyyi xel yàlla kon ça veut dire que xale bi su fekkee ne moom dem na ba màgg yàlla defal ko ndimbal mu doon kii bàyyi xel yàlla lan moo koy mën a téye jiite waaye ñun ñuy fàttaliku bi ñuy nekk xale daan nañ ñu faral di comme yàqum xel rek naan ñu sax soo leen seetloo xale yi nga xam ne dañuy judd ci diggante yooyu lu ci bari maanaam dañuy xaw a kàccoor dañuy nangam te dara wéru ci parce que da ngay xam ay nit ñoo xam ne ci situation yooyu lañ nekk te dañuy doon ñu bëgg lu baax nangoo sonn ci lu baax waaye yooyu yëpp ay sos la woon ay mbir la woon yoo xam ne seytaane moo ko dugaloon ci diine nit ñi demoon ba gëm ko muy jur jafe-jafe yu bari ci famille yi di ko jur ci société bi beneen ba ca topp mooy li ñuy wax naan maanaam xale bi lu mu farlu du dem àjjana laaraaf lay jëm man boobu sax moom man damay wax ne loolu moom ak bu njëkk bi moom ak man li yàlla wax man amila salihan fa nafsihi wa man saa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid moom ak bii ñoo yem ndax man lii daf maa jaaxal lool man yenn saa yi damay wax ne ndax ñi daan bind xeetu bind yi bañ ko daan bind ndax ñoom daan nañ yër alxuraan ndax dafa may xeetu weddi yàlla yoo xam ne maanaam du weddi yàlla yu nëbbu
wala yu lënt loo xam ne danga koy jeex dafay ay xeetu weddi yàlla yu flagrant yu fës ndax day weddi aaya yoo xam ne suñ borom day wax ay xeetu waxin yooyu yu bare ci biir téere bi yàlla bi muy wax dana ci misaal ñaari aaya yoo xam ne ci aaya yi nuroo te ñaaru ci la bokk mooy li yàlla wax ne man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wa najziyannahum ajrahum bi axsani maa kaanu yamaluun loolu di beneen bi nekk man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa muminun fa ulaayika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi gayri xisaab incha allah référence yëpp dina ñëw yàlla di wax ci bu mujj bi ne maanaam koo xam ne dafa jëf lu yéwén wala ku jëf lu sell moo xam miy góor wala miy jigéen te mu nekk ku gëm mu ne ñi nga xam ne dañuy def loola danañ leen tàbbal àjjana fa ulaayika yadxuluuna aljannata mu ne ñooñu danañu tàbbi àjjana ñu di leen fa wërsëgal ci lu dul ñu koy compter ci lu dul xisaab mooy ku jëf lu sell moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen kon yàlla waxul nga juddoo ci lii wala nga juddoo ca laa wala nanga parce que concept boobu moo amul ci alxuraan concept boobu indiwul ay àtte ci doom boo xam ne maanaam judduwul ci yoon parce que doom ja defut dara ku defut dara naka lañ ko mën a xasee ci loo xam ne amul ci responsabilité waaye comme ni ñuy wax jamono bu ne li nga xam ne moom la ñuy jàngale ci seeni téere dañuy fexe ba alxuraan suñ la koy waxit dañ fay wuta saxalaale loolu ca biir te concept doom bu judduwul ci yoon da nga ko dul fekk ci alxuraan yàlla suy wax doom képp lay wax suy wax ci cadre jëf ku jëf rek lay wax man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi gayri xisaab man amila salihan min zakarin aw unsa xam ku jëf lu sell moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen waxul nga juddoo ci yoon wala nga judd ci lu dul yoon loolu amul ci alxuraan kenn du ko ca fekk ku judd ci yoon ak ku judduwul ci yoon doo ko fekk yàlla di wax na sooy defee su fekkee dafa judd ci yoon fan la ko nit di fekk su dee lii nangam fekkee dafa judd ci yoon kenn du ko fekk ci alxuraan yàlla àtte yam yi tëral mu ngi ko tëral ca ña nga xam ne ñoom ñooy jëf waaye pas ci ki nga xam ne dafa juddoo ci diggante booba ndax loolu coobare yàlla xale ba moom deful dara yoonam newu ca waxul na damaa bëgg a judd ci diggante bi wala nangam déet loolu coobare yàlla la yàlla mu wax ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi gayri xisaab ñu ne léegi xale bi moom lu mu farlu di dem àjjana fan lañ ko jëlee loolu fan la ko yàlla wax ci alquran amul nga demaat fee man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wa najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yamaluun yàlla di wax ne koo xam ne da ngay jëf lu sell moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen te nga doon ku gëm mu ne ñooñu danañu leen dundal dund gu teey te danañu leen fay ay yool yu gën a rafet yi nga xam ne moom lañ doon jëf wax léegi yàlla da cay génnee kenn génnewu ca kenn nga demaat fee suñ boroom wax ne inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula suñ boroom muy wax ne ci dëgg-dëgg gaa yi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëf-jëf ju sell mu ne ñooñu jannatul firdaws ma mooy doon seen wàccuwaay lii de yàllaa ko wax ñu ne nag kii lu mu farlu moom laxaraaf la jëm fuñ ko jëlee te soo demee ci alxuraan yàlla ñi jëm safara da koy wax ñi jëm àjjana da koy wax te gisaguma fenn fu yàlla di wax ne ñii ñooy jëm laaraaf comme ñu koy lim te ñi jëm safara ñi jëm àjjana loolu luñ mën a xam la parce que yàlla da koy wax ñi gëm tey jëf-jëf ju sell àjjana lañ jëm ak kum mën a doon ñi weddi ak naafiq yi safara lañ jëm ak bokkaalekat yi mooy ñi nga xam ne dañuy àtte woo lu yàlla yoonal te loolu ci lañ ñëwoon xaaj yi nga xam ne ci lañ nekk ci diine xaaj yooyu ku ko yoonal ci diine du yàlla
atte yi nga xam ne moom ngeen di atte woo ba tax jafe-jafe yi yëpp di am kan moo ko dugal ci diine du yàlla te su boobaa soo leen ko toppee rek yéen a ngi bokkaale yàlla ak ñi nga xam ne ñoo tëral loolu ñi nga xam ne ñoo yoonal loola te yàlla wax inna alladina kafaru min ahlil kitab wal mushrikin fii neeri jahannama xaalidina fiha ulaika hum sharrul baria gaa yi nga xam ne dañoo weddi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñooñ téere bi gaa yi weddi ci ñooñ téere bi ak bokkaalekat yi suñ borom mu ne ci safara jahannama lay mën a ñooñu fa la ñuy jëm te fa la ñuy saxit kon su fekkee ne nit ñi dañoo nekk ci ay bokkaale kem niñ ko waxee woon ci vidéo 40 bi bokkaale yàlla ci yoonam yàlla na leen bu leen xaaj ngeen xaaj yàlla na leen topp leen ni ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom di ab téeréem ni nga ko waxee ci aaya 1 2 3 ci sootul Araf toppi leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom waaye bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay ngeen topp lu dul téeréb yàlla di ko def wéeruwaay di topp ay mbir yoo xam ne keneen wala ñeneen ñoo ko yoonal ci diine yàlla mu doon kon ci lu fës ne da ngeen di bokkaale yàlla ci lu amul benn sikki sàkk nga xam ne loolu moo gën a garaaw sax njaalo ca boppam te loolu moo gën a garaaw sax njaalo ca boppam ba noppi léegi di discriminer koo xam ne amul lenn loo xam ne jëf na ko moom yemu leen ca di weddi aaya yàlla yu fës yoo xam ne ku ne mën na koo gis ku ne mën na koo xamal boppam ndax loolu du jafe-jafe yàlla du wax ne ku gëm yàlla tey jëf-jëf ju sell mu ne kooko jannatul firdaws mooy wàccuwaayam ñu ne xale bii moom lu mu jëf lu mu mën a doon du dem àjjana fan lañ ko jëlee kenn du leen ko wax beneen ba ca topp mooy xale bi moom du doon te loolu li muy jur ay jafe-jafe ci société bi dafa bari lool yenn saa yi da ngay gis doom joo xam ne dafa judd comme ni ñuy wax ci situation boobu comme ni ko nit ñi gëmee duñ ko wax dara mu nekk ak baayam te sax soo demee ci téere yi sax dañuy wax ne xale boobu yaay jaa ko moom nangam xeet boobu comme niñ ko daan jàngalee te soo demee ci alxuraan yàlla sax bi muy wax ci wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna loolu nag mu ngi nekk ci wàllu fase xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa bi muy wax foofu wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf nga xam ne yàlla li nga xam ne moom lay jàngale ci alxuraan nga ñëw nag da dem si téere yi gis ne nit ñi leneen la ñuy wax yeneen i wax la ñuy wax ne léegi xale bi moom lu mën a xew du doon yenn saa yi nga gis doom joo xam ne day nekk ak waajuram dem ba doon mag di ko jàppale waajur wi dem ba maanaam ba retraité mu di ko jàppale di ko taxawu ci këram ba waajur wi dem ba wàcc liggéey mu ñëw ne léegi day taxawu ay rakkam ngir ñu mën a miraas kenn ku ci ne mën a dem ci jàmm nga gis nit ñi ñëw na ko yow fii amoon fi dara nangam xeet yi tëb rek dóor ko noonu am na ci ñoo xam ne dañ ciy jëlee ay problème ñii am na ci ñoo xam ne tax na ñu gàddaay am na ci ñoo xam ne tax na ñu xaru am na ci ñoo xam ne lu ne jur na ko ci ñoom ndax dootuñ am benn honneur ci société bi ndax nit ñi ni ñuy xalaatee ak ni nga xam ne noonu la ñuy gisee mu doon ay jafe-jafe yoo xam ne ñi nga xam ne sax comme niñ ko waxee woon ci vidéo 21 ñi nga xam ne dañuy attaquer l'islam jamono bu ne ci xeet yi lañuy jaar te buntu yu ñuy jaar benn bu ci ne soo ko toppee da ngay gis ne ñoo ngi sukkandiku ci yeneen wax lu dul waxu yàlla yàlla ne moom du tooñ benn jaam ndax yàlla moom ku juste la ñu ne day tooñ ndax xale bi nangam te loolu jugewul benn yoon ci téereb yàlla ay nit ñoo ko waxal seen bopp mu mel ni kon yàlla kon li mu wax li nga xam ne yàlla li mu wax ne moom du tooñ benn jaam dañ koy saxalal na axakay di nga tooñ ab jaam te loolu di weddi yàlla gu leer lu mu farlu du dem àjjana te yàlla wax ne inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluna aljannata yurzaxuna fiha bi gayri xisaab ñu ne déedéet loolu wérut
lu mu farlu du dem àjjana léegi ñun weddiwuñu yàlla seen waxtaankat yeeg ñi ngeen di tuddee boromi xam-xam ak conférencier kilifa diine yooyu ngeen di wax noonu di saxal yi tëddu dara wérut fenn amul fenn fu ko yàlla jàngale te loolu depuis des siècles fépp foo xam ne nit ñi dañuy tuddoo islam lu ci bari ci xeet yi lañu ne moo tax am na ci loo xam ne da leen a warul bett ñii tuddoo diine islam ci àdduna bi dellu gi ñu dellu ginnaaw wala des gi ñu des ginnaaw buñ leen bett ndax yàlla ay waxam day leer yàlla li mu wax ne wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin jamono bu ne damay wax ne loolu nattukaay la yéenay féetee kaw su fekkee ne way gëm ngeen te gis ngeen ne ñuy tuddoo l'islam ci àdduna bi ñoo féetee suuf moo xam fii ci Afrique moo xam ci Asie wala fu mu mën a doon ñoo féetee suuf ndax lay dëgg-dëgg ngëm dafa newut ca ñoom wax nañ ko ay yoon ci vidéo yi ñi gëm dafa bokk ci seeni melo sàmmonteeg fi yàlla yemale mbir yi te ñun sàmmonte ñun duñuy sàmmonte ak fi yàlla yemale mbir yi yàlla ab téereem képp lañu toppaloo soo toppee téere bi ci ngay xam diine ji ni mu nekkee diine yi juste mesure ni mu nekkee diine yi équilibre ni mu nekkee diine yi jàmm ci sa bopp yow yaa koy xam ci sa bopp waxuma sax balaa nga koo xam ci keneen ak keneen déedéet ci sa bopp yow yaay gis ne da ngay noppalu mooy comme ni ñu koy waxee jamono bu ne ci vidéo yi nit ki su koy topp mooy dem ba gis ne day noppalu li tax muy noppalu mooy wax ji dalay xiirtal ci xelaat loo gisati wala lu teewati ci yow danga ciy bàyyi xel di gëstu lii lan la ci yàlla wax su ko defee yow dootoo dox ci lu wérut dootoo dox ci lu lënt dootoo dox ci lu wóorul looy doxati day leer bépp mbir moo xam ne yaa ngi jugati di ci dox day leer wuute gi yi ñu doon wax xale bi du doon te ngeen dem ci alquran yàlla bi muy wax yuusikumullahu fi awlaadikum loolu laay wax ne damaa ne bopp aaya ba rek dafa doy sëkk yuusikumullahu fi awlaadikum yàlla dénk na leen ci seeni doom ndax yàlla dafa ñëw di tàqale doom bu juddu ci yoon ak bu judduwul ci yoon ak wala nanga fan la ko yàlla wax ci seeni doom la wax tout court rawatina jamono bii ñu toll nga xam ne technologie toll na foo xam ne ay test ADN nag lu ne mu ngi fi suñ bëggee saxal ndax kii doomu diw la wala du doomu diw day leer rawatina sax da ngay gis ñoo xam ne seeni waajur xam nañ ne ñoom ñoo leen jur ànd ak ñoom ci dund ba bàyyi koo fi ñoo leen doon ndax judduwu leen ci yoon te koo ci laajoon ku mu mën a doon imaam bu mu mën a doon wala ku mu mën a doon koo ci laaj ne ko lii ngay wax nii fan la ko yàlla wax du la ko wan loolu nag amul kii ak kaana comme ni ñuy wax rek jarut sonn loolu du diine yàlla loolu sunnisme la wala chiisme wala leneen du diine yàlla ku ko mën a wax nag ak ku mu mën a doon ak téere buñ ko mën a bind wéerul ku ko mën a wax ak ku mu mën a doon ak téere buñ ko mën a bind wéerul parce que yàlla waxu ko te lu yàlla jàngalewul du diine yonent bi suñ borom lam ko doon jottali loo mooy ay waxam lam ko doon toppaloo mooy lam ko wax yu te loolu soo demee ci alxuraan fekk ko ci ay yoon te ku topp vidéo yi jiitu di nga gisal sa bopp ay ñëw na ay yoon ci vidéo yi kon am na ci loo xam ne xeetu nax sa bopp la yàlla li mu wax yonent mooy yuusikum allahu fi awlaadikum dénk nañ leen ci seeni doom fan la yàlla wax ne doom bu mel nii wala bu mel naa wala fan la am fan la yàlla tàqale ay xeetu doom ci biir alquran koo xam ne yow yaa leen jur fan la leen yàlla tàqale waaye gis ay xeetu jafe-jafe yoo xam ne téere yi dañ koo jàngale nit ñi gëm ko jàppee ko xam-xam te du dara diine yàlla du ci yàlla jàngalewul moo sama wax waxu keneen ak keneen ñoo ci bokk yam du dara du diine ku ko topp yaa ngi bokkaale yàlla ak ka bind loola yaa ngi bokkaale yàlla ak ka yoonal loola yaa ngi bokkaale yàlla ak ka saxal loola ndax yàlla saxal te kuy bokkaale yàlla naan ay àjjana ak nangam xeet googu sa bopp ngay tàbbi
li yàlla wax man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna ku bokkaale ak yàlla dafa araamal ci moom aljana kon ñi ngeen di wax ne duñ dem aljana nangam suñ tegoo fu leen yàlla teguloo ñoom aljana lañ jëm loolu la yàlla wax waaye yéen ñiy bokkaale yàlla amu leen sens moom soo leen ci jugul ba dee amu leen sens kon li yàlla di wax dafa leer nit ñi sujet yi war na mën a tax ñu delluwaat ci téere bi yàlla di ko xool te sax li jëm ci wàllu ay bis penc ak nangam yàlla wa an laysa lil insaani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuree kenn ku ci ne li nga jëf rek la ngay fay ñi nga xam ne kay ñoom ñoo jëf ñoom lañuy fay waaye ku jëful luñ koy fayee luñ jëful comme ni yàlla wax wala taziru waziratun wizra ukhra xeet yu lii nii li koy weddi ci téere bi yàlla dafa bari te gëm-gëm yëpp ay mbiru sos la nii rek yu ci bare yi yëpp ay mbiru sos la yu ay nit di sos la nit ñi naan bi di wax suñu wax naan liñ sos ci diine naan bidaa du bidaa de shirk la bokkaaya la lépp lu waaye dugal ci diine te yàlla yoonalu ko bokkaaya la ku koy topp ku ne yaa ngi bokkaale yàlla ak ko sos loola ak ko yoonal loola bu leen ci kenn ndax baatu bidaa ñëw na ci alquran sens bi ngeen koy jox ak sens bi ko yàlla jox du benn lépp luñ sos ci diine bokkaaya la lu mu mën a doon waaye dañuy ñëw naan bidaa di woyofal li yàlla di wax ñii di ñëw naan bidaa bu rafet am na ak bu ñaaw am na benn amu ci bokkaale la te yàlla lii bokkaale la ko tuddee bidaa soo leen demee ci suratu Ahqaaf muy surat 46 aya 9 di ngeen fi fekk baat ba yàlla wax ne xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikumu in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin soo leen demee ci aaya boobu baatu bidaa leen la fay firi sens boobu la fa ñëwee mooy lan yàlla dafa wax yonent bi waxal ne nekkuma ku ràññeeku ci ndaw yi xam nga nekkuma ku particulier ci ndaw yi joxe yonent bi moo tax yàlla bind ñëw nangam xeet yooyu loolu soo demee ci vidéo 22 di ngeen ko fekk yooyu yëpp dara wéeru ci ay création yu nit ñi di wax kenn du ko fekk ci téere bi yàlla du yàlla man ku yàlla bind yonent bee tax nangam seen xeet yooyu ñuy wax kenn du ko fekk ci téere bi yàlla loolu ay lépp la yu ay nit créé noonu di ko wax rek ngir gën a la yonent bi ci kaw yeneen yonent yi te loolu amul fenn fu ko yàlla jàngale yàlla nag wax na wala xadd faddalnaa ba'da nabiyyiina ala ba'din tilka rusulu faddalnaa ba'dahum ala ba'din minhum te waxul ne yonent bi maa ko gënale ci ña jiitu waxul ne nabi bi maa ko gënale ca ña jiitu comme ni nga xam ne noonu la ko nit ñi di waxee ni nga xam ne noonu la ñu ko daan jàngale démb te sax li ñuy wax miiraas nga xam ne daanaka soo xoolee ci alquran ci li yàlla jàngale deuxième position la ñëw xam ne comme ni ñuy wax soo amul li gën na nga jàpp ca li fi sës noonu la miraas demee ci alxuraan ndax ñu bari xamuñ ne li ñuy wax testament tubaab yi fa maam di ko faral a def te mu doon luy régler problème yu baree bari soo demee ci alxuraan li ci yàlla waxu ko sax ci miraas nombre aaya nombre aaya yi yàlla wax ci li ñuy wax testament di ndénkaan wasiya yàlla waxu ko sax ci miraas waaye da ngay gis ne gars yi dañoo ñëw sukkandiku ci seen xadis yooya benn xadis lañ sukkandiku dàq lu mat fukki aaya daanaka te xamuñ ne li waral ci ñun koor baat ba waral ci ñun koor moo waral ci ñun wasiya boobu di testament baat bi waral ci ñun koor lan la mooy baatu kutiba yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun loola waral ci ñun koor bi noonu la yàlla waxee ci wasiya boobu di testament na kutiba alaykum ida xadara ahadukumul mawtu in taraka xayran il wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil maarufi xaqan ala al muttaqin te yàlla lam ca wax da ko organisation boo xam ne dafa digle dénkaane wax ak kay dénkaane wax ak kamiy dénk suñ soppee ndénkaan la ca aju yooyu yëpp yàlla da koo jàngale incha allah ay yëpp danañ leen ko indil kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp même soo leen demee ci aay yi nga xam ne sax yàlla day wax ci wàllu miraas si biir sax da ngeen fay fekk yàlla di wax ne min ba'di wasiyatin yuusi biha nga xam ne yooyu ci boppam yàlla da koo jàngale mu doon jàngale yu leer ay nit ñëw soppi ko di wax leneen te testament problème yi mu mën a régler ci société bi dafa bari
ndax problème mu miraas da ngay gis nit ku fi wàcc da ngay gis nit ku fi bàyyi ko ay ñaar fukki at wóolu ko ëpp ñu naan ba léegi miraasuñ ko parce que jubóowuñ ci miraas bi parce que nangam parce que nangam parce que nangam te nit ki mënoon naa régler loola moom bi muy dund mënoon na koo régler moom bi muy dund nga xam ne su fi bàyyi ko ay njabootam duñu tasaaroo ay njabootam maanaam duñu ñàkk a jiboo ndax bëri na scandale yi am ci biir famille yi souvent looloo koy jur te su fekkoon ne li yàlla digle defoon nañ ko su fekkoon ne nit ñi soppi wuñ ko sax seytaane ñëw dugal mbiri ngir jaxase tàqale konoon yooyu yëpp du nekk problème société bi moo tax lii rek dafa tax wala boog dafa war a tax nit ñëpp yeewu dellu ci téeréb yàlla xam ne mooy seen jàmm mooy seen noflaay mooy li leen di boole te du leen tàqale nga xam ne ku bëgg dëgg ku ne day dellu ci téereb yàlla nga xam ne képp koo xam ne dañoo wax ne yow juddu woo ci yoon nangam sa waajur wàcc liggéey ñu naan la doo doon nee leen wan leen ma fan la ko yàlla wax jarul sonn ne kenn du la ko wan suñ ci bëggee insister yóbbu leen ca yoon parce que du diine teguwul fenn ay création la rek testament nag loolu moom responsabilité waajur yi la ñoom ñu war ko def te suñ koy def it nañ ko war a defee it yàlla xamal na leen ko am na ci noo xam ne waruñ koo doxee di parloo waka jéng ka def yooyu déedéet nga xam ne yii yëpp yàlla da koo jàngale problème société bi yëpp xeet yi moo koy jur mooy yi nga xam ne nit ñee ko créé dugal ko ci diine nit ñi jàppee ko diine te du jeex nag te du jeex même soo leen demee ba si seen téere yi li ñuy wax naan maanaam comme nit koo xam ne maanaam waajuram dafa gëm moom mu doon yéefar su fi waajuram bàyyi ko du ko doon ndax ab yéefar du doon ab jullit du ko doon ci alal ji yooyu la ñuy wax daal ñoom te loolu fan la ko yàlla wax yàlla sa contraire bi la jàngale li yàlla di wax ne annabiu wawle bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum awle bi ba'din fi kitabillahi min almuminina walmuhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fi lkitabi mastura xam nga yàlla dafa wax ne ñi nga xam ne ñoom nga bokkal ñenn ñi ñoo gën a mooy ñi nga xam ñoo bokk deret ñenn ñi ñoo gën a yeey ci ñeneen ñi ci téereb yàlla ci wéy gëm yi ak ña nga xam ne dañoo gàddaayoon lu dul ne nag da nga leen a defal ci njekk mooy defal leen ab ndénkaan ci njekk nga xam ne ku gëm su fi bàyyi ko ku gëm su fi bàyyi ko donte ay njabootam yëpp ay yéefar lañu woon wala moom mu doonoon yéefar ay njabootam yëpp doon ay way gëm lay yoon mooy ñamu jur wala ñamu bokkal noona ñoo ko war a doon ñooñu ñoo gën a yey ca moom ñamu bokkal gëm-gëm nag mu defal leen testament te it ci njekk nag waxuñ nga jël lépp jox leen xaññee wala jox leen ay miet déedéet ci njekk moo tax yàlla waxam foo ko fekk day leer même soo indee ba mu koy digal lu mu wax kutiba alaykum ida xadara ahadukum al mawtu in taraka xayran wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil maarufi noonu la koy waxee it moo tax noonu la ko waxee fii illa an tafaalu ila awliyaikum maarufa kaana dalika fi lkitaabi mastura kon ci lu leer nañ buntu bi ndax mënoon naa gën a yaatu lool waaye buntu la boo xam ne doy na sëkk misaal ci bépp borom xel ak képp koo xam ne dëgg rek a ko ñor ak képp koo xam ne yàlla rek a ko ñor mu xam ne la fi neewoon ak réer la te loolu misaal nañ ko ci vidéo yu baree bari du jeex li ñu dugal ci diini ji moom la nit ñi di pratiquer soo demee ci njàngal ahlu wala sunna ñuy tudd ahlu sunna wal jamaa loolu ngeen fay fekk soo demee ci yenn barab loolu ngeen fay fekk te bàyyiwul dara nag ndax li ñuy wax ne yàlla comme dafa am lu mu leen tere muy xaaj seen diine topp lu wuuteeg li mu yoonal topp lu wuuteeg téeréem ngeen def loola fexe na ba amul lenn loolu ni jëf mu jag du julli loolu waaye nañ ko daaw ci vidéo 27 28 29 te na ngeen di jullee man li ma gën a jaaxal amul sax delluwaay du alxuraan du seeni téere
li yàlla jàngale ci alxuraan moo ñëw ci seeni téere du koor waxtu wi nga xam ne ci ngeen di ndogu du azaka ni ngeen koy defee du aj màkka ni ngeen koy defee amul lenn looy di def mu dëppoog li yàlla jàngale te soo leen demee ci diine yàlla la mu jiital ci diine mooy ay jikko ak i doxalin da ngeen gisee seen diine loolu ngeen ca ginnaawal la ngeen teg ca kanam mooy apparence ay day dem jàkka-jàkk ay day dem nu tudd waaye moom nu tudd waaye moom ko fonk jàkka la moom foo ko fekk day woor foo ko fekk mu ngi yorub téere foo ko fekk mu ngi yorub kurus wax yoo xam ne lu mu ci mën a doon ci yooyu nit mën naa fonk jàkka doonu naa fekk nit mën naa fonk foo ko fekk mu yor téere mu doonu naa fekk doon ku iñaan ku soxor nit mën naa fonk foo ko fekk mi woor te doon ku iñaan ku soxor yii yëpp ab naa fekk da ko mën waaye wéetal yàlla delloo lépp sa borom wakkiilu ci yàlla ba jeex sa borom fi mu lay yemloo nga yem fa yor jikko yu rafet loolu may wax ay jikko yu jullit di jikkoy jullit jikkoy nit ku nite la diine looloo ko fi indi niteel nit ñi moo fi indi diine yor jikkoy nit ku nite di doxee ni nga war a doxee naafeq mënu ko te ku ne war naa xam soo leen xoolee ci àdduna bi nit ñi ni ñuy sonnee ci seeni jàkkaak ni ñuy sonnee ci seeni apparence ni ñuy sonnee ci nàngam su leen ko doxalin wu jaraloon société bi kon société bi waaye àdduna bi fu dal lay nekk fu jàmm sax lay nekk waaye li nga xam ne mooy priorité mooy jébbal lépp sa borom lu mu bëgg ci yow nga nekk ca loola lu mu bañ ci yow nga sori ko dañ koo jël ginnaawal ko jël seeni mbir bopp nag tëral yooyu nag jafe-jafe yi am yëpp moo jur ñu wan ginnaaw téeréb yàlla te yàlla ni mu bëgg ñu doxee ko ak ni mu bañ ñu doxee ko ci téeréem la ko wax ñu jël téeréb yàlla puus indi ay waxu nit ñu matadi ñoo xam ne la ñuy def seytaane moo leen koy defloo ñu jël seeni wax samp topp loola moo waral jafe-jafe gi li fiy tuddoo diineeg ay kilifa diineeg lu mën loon du jeex te jikko yi tey la gën a ñaaw waaye kum ci mën a doon ku ne kenn ku ci ne yaa koy seetlul sa bopp ku ci dellu ci téereb yàlla di ko seetantal yow yaay gis na waxuma sax nit ñi di gis ci yow dara déedéet waaye yow yaay njëkk a gis ne na nga doon xalaatee na nga doon gisee lenn lu ci ne day soppeeku te su boobaa sa doxalin day soppeeku kon li am solo mooy nañ dellu ci téereb yàlla foofu mooy muccuwaay bi foofu mooy làquwaay bi te foofu la jàmm jane ku ko ci def jafe-jafe nga am ndax yàlla ma ko wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alxiyaamati a'ma ba fa wax jeyam képp koo xam ne dangaa wan ginnaaw fàttali bi yàlla dund gu sànkar ngay am loolu yàlla ko wax de doo dëñ ci ay li ñuy wax ay jaaxleeg ay anxiété ak nangam ndax jafe-jafe yu bëri société bi moo la koy teg jafe-jafe yu bëri nit ñee la koy teg ndax kenn niñ koy waxee yàlla moom day yenne nit ñi moom dañuy yene te jafe-jafe bi yëpp foofu la ne ku ci dellu ci téereb yàlla daal jàmm ci ngay ne société bi dana nekk ci jàmm suñ ca delloo li ñuy wax injustice yeeg yu baree bari su boobaa dana dañ ci société bi nit ñi dootuñ am jafe-jafe yooyu rawatina yi nga xam ne dañ ko doon tuddee diine te du diine comme yu mel ni yii ñuy wax ay doom bu judduwul ci yoon ak xeet yooyu kon wax dëgg yàlla macha allah lii daal nag kenn ku ci ne dellu ci téere bi yàlla settantal ko ndax yàlla joxe wu ci beneen tegtal boo xam ne moo war a mën a tax nit ki jëriñu ci téere benn tegtal rek la yàlla joxe ci koo xam ne bëgg na yow ci téere mooy settantal amul beneen nit ki na jàng lu ko neex dem fu ko neex su settantalu téere bi yàlla du yeewu ci téere bi mënta ne kon dëgg-dëgg mbir mi foofu rek la nekk kenn ku ci ne na ko defal boppam ci langue bi mu ko déggee dina am ay écart de traduction yi nga xam ne gars yi ñoo ko ciy dugal ngir saxal yi xam ne mooy ñëw ci seeni téere waaye du ca bari nga xam ne kuy dem di setantal alquran di nga mën a comprendre li ñuy wax message coranique bi di nga ko comprendre dans l'ensemble su ko defee nag am na ci yoo xam ne ay correction yu néew lay doon waaye su boobaa yaay mën a xamal sa bopp li xew te yow yaay gisal sa bopp ne la nga daan jàngal démb ak bërki démb di ko tuddee diine ak diine yàlla dara boolewu leen kon daal dëgg-dëgg macha allah waxtaan wi tey loolu rek ko waraloon mu doon waxtaan woo xam ne rek kem niñ ko waxee
benn nit boo xam ne day saxal yii nga xam ne moom lañ gëmoon démb daan ko wax nit ñi daan wax ay doom bu judduwul ci yoon du lii du lii du laa yooyu ñuy wax noonu bu mu ci mën a doon bu ne ku koy saxal ku ne rek laaj ko aaya bu ko yàlla jàngale bul nangu mu wax la nii de ne ko jox ma référence ma dem vérifier kenn du la ci jox aaya bi saxal la ngeen gëmoon démb dara wéru ci dara wéru ci du diine kon dëgg-dëgg macha allah waxtaane lii rek ko waraloon ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp te di leen baal tey ñaan yàlla mu boole ñu jégal macha allah jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum